bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokk yi ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal min mudakkir wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fahal min mudakkir muy fàttalante ci alqur'an loolu nag yóbbuwoon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram ñu toll ci suñu tomb fukkeel bi ak ñaar tolloon itam ci li nga xam ne mooy xew-xewi gaal gi muy bato bi nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon jëm fa nga xam ne mooy Gabon xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir gaal gi ci bim déparé fii ci waaxu Ndakaaru ba nim jaaree Conakry ba dem Grand-Bassam dem Bénin muy Dahomey ba nim demee foofu nga xam ne mooy Libreville muy Gabon ñu tolloon ci li nga xam ne mooy julli géej gi te itam leeraloon nañ ko war a jàll ci li nga xam ne mooy nag wi nga xam ne boole woon nañ ko ak sëriñ bi ci biir gaal gi ndax xam ngeen ne bato day xaw a rëy ndax bu ñuy tudd ak gaal rek di wax aw nag ak nit fu ñu daje booy imaginer gaal nii rek xañ na doo ko xam waaye bato la dañuy faral di wax gaal rek bato la loolu nag ku xam dana xam ne lu mu néew rek day rëy dana rëyaay boo xam ne bu ñu fay wax nit ku dajeeku nag xel dana ko nangu sëriñ bi sax yi mu ko nettalee wax na ne ci mbedd la mu xat moo xam ne dañoo fexe ba boyal nag wi ci kawam rek ci mbedd su xat soo xam nañ ne nag wi mënta ñàkk dajeeg sëriñ bi ñu jal ko nag wi sëriñ baa ngi koy wax di wax naan annahum jaaluhu fi tariqin dayiqin wa atlaqu alayhi baqaratan aadiya ci menn mbedd mu xat ci lañ ko booleeg nag wi boyal ko ci kawam nga xam ne mënta ñàkk dajeeg moom ba noppi ñoom ñëpp nag booba ñu ngi taxaw ne di xool na ko nag wi def wa hum waaqifuuna yanzurun ilayya wa dannu annaha tankabu alayya waaye nag falam danat min nii taarat ka anna laha ajniatan nee na ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xool nag wi nu muy def ak man waaye nee na nag wi jegewuma bi ma jubee rek dafa mel ne lu amee ay laaf dafa naaw tiim ko jàll ba tey yàlla xam fu nag wane nag wi dafa naaw tiim sëriñ bi jàll loolu de lu doy waar Abdullahi Salim ibnu Hanbal al-Hasani nga xam ne bokk na ci ñu bind ci sëriñ bi wax na ko mi ngi naan bikrun min al-baqari al-ahli taa'iratan fi l-jawi xatta tawaarat fawqa atyaari nga xam ne ba tey daal yàlla xam nag wa fu mu ne waaye noonu la ko ci suñu borom musale bi loolu amee sax tax na ñi nekkoon ci gaal gi daal di soppiku bu baax ci niñ doon jëflanteeg sëriñ bi ki nga xam ne moo nekkoon capitaine bato bi moom sëñ bi nag saaxibu safina lay wax borom gaal gi ak médecin chef bi fi nekkoon benn tabib mujj nañ daal bàyyi ko xel lool di ko wan yërmande ak mbëggeel ak fonkeel di yéwéne lay mbiram bu baax a baax ndax ñoom it dufun liñ gis dañuy xam ne kii am na lu nekk ci moom ñu nag wi ni suñ borom jëflanteeg moom ci nag wi rek ñoom dañuy xam ne kii moom ci dëgg-dëgg rek am na lu nekk ci moom tax na ñu mujj teey ci moom bu baax a baax ba nga xam ne nee na borom gaal gi day mujj day ñëw ci moom di waxtaan ak moom di ko wan ak ñeewant médecin bi itam noonu day ñëw di waxtaan ak moom di ko wan mbëggeel naan ko ana uhibbuka wa u'inuka bi kulli hawlin xeet yu mel noonu dama laa bëgg te danaa la dimbali ba mujjoon boole ko mbindaaf na ne ko kii lu mu soxlaate rek nañ ci taxaw toppatool ko dañoo mujj bàyyi ko xel lool capitaine bi mujj ko yóbbuwaat ci beneen chambre boo xam ne moo gën bi mu nekkoon situation bi daal daal di soppi ko bu baax a baax ci biir gaal gi bi nga xamee ne loolu am na itam ci lañ demee ba egg fi nga xam ne mooy Conakry boobu gaal gi escale na fa bato bi am na fa diir bu xaw a yàgg door a jàll diggante boobu itam sëriñ bi mi ngi nettali ne am na benn saalum bu ko fa fekk rajulun min wolofin la bind
ñu naan Xatir Saalum yi bokk ci koo xam ne mi ngi dëkk Saalum nee na bi mu ko fekkee daf koo jox ay hadiya yoo am solo wax ko ne ko damaa dégg sa jaar ci béréb bi damaa dégg ñu wax ne yaa ngi ci bato bi war fee jaar ma ñëwoon rek ngir daje ak yow ngir ziyaar la sàkku ci yow ñaan ak itam sàkku nga dénk ma loolu la ko wax inni sami'tu bi annaka ta'ti fi safina dégg naa ñu ne yaa ngi ci bato bi war a ñëw ñu jëm ak yow fa nga xam ne itam mooy Gabon moo tax ma ne ko wali dalika ataytu li azuraka moo tax ma ñëw ngir ziyaare la wa tad'u llaha lii wa tuusini te nga dénk ma te ñaanal ma sëriñ bi sax nee na man ci moom laa xame ne kon man Gabon laa jëm Gabon maanaam sëñ bi xamutoon ne fa la jëm biñ ko dugalee ci gaal gi xamul fu mu jëm xamul fu ñu jëm ak moom waaye xam na ne rek mënuñ ko yóbbu fu yàlla nekkul waaye nee na ci Saalum Saalum boobu nag ci laa dégg turu Gabon ci laa xame it ne man foofa lañ ma jëme Saalum Saalum it sëriñ bi daal di koy dénk ko daal di koy ñaanal itam sëriñ bi ni mu ko dénk daf ko wax ne ko fa'lam ya axi xaysu kunta annahu la ilaha illa allah ba tax na wa man tawajjaha ila xayrillahi fa sa ya'lam annahu la ilaha illa allah ba tey wa man tawajjaha ila allahi bi xayri muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom it fa sa ya'lam anna muhammadan rasulullah suma tawaada'na wa dhahaba mu dénk ko ne ko yow na nga xam daal foo mën a nekk na nga xam ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom na nga xam ne képp ku dëgmal kenn ba lenn lu dul yàlla bis dana dikk dana xam ne yàlla rek kay yàlla te kenn du yàlla ku dul moom wa man tawajjaha ilallahi bi xayri muhammad nag mooy képp ku dëgmal yàlla it te jaaru ko ci buntu bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu yónni ci ñun ba tey bisa ngi dikk mu xam ne yàlla yonent bi la yónni waaw kay wax na ko it ci ay bayit mooy li wax ne fa kullu si tawajjuhin li xayri man lahul umur wal baraya fi zaman fa laysa saa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida képp koo xam ne daal dafa dëgmal laneen lu dul yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi te borom mbindeefi na xam ne maanaam jëmul ci njariñ waaw fa laysa saa tawajjuhin li faida jëmul ci lu koy amal njariñ tayit ma ngay ñoddi boppam jëmee ko ci sawara waaye ba tayit wa man tawajjaha lahu bi xayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayiduna muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula fa abadan la yaxtawi xayra nadam waaw yabuu bin naari wa zallatil qadam ne képp koo xam ne dëgmal na yàlla itam ba noppi di ko jaar ci beneen buntu budul yàlla yonent bi yàlla yónni kookee na xam ne la muy wut du ci am dara lu dul rëccute tayit ba tey ma ngay womat boppam jëme sawara kon daal ci gàttal dénk bi mu dénk Saalum Saalum bi mooy foo mën a nekk rek na nga xam ne yàlla yàlla te yonent bi la yónni mooy gëm yàlla ak topp yàlla te jaar ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la sëriñ bi dénk Saalum Saalum bi ñaanalanteeg moom yeewi ko mu daal di génn Saalum Saalum moom doonul koo xam ne daa duggoon ci bato bi ngir dem déedéet dafa dugg rek ngir siyaare sëriñ nga xam ne moom daal di wàccaat ok waaye nag sëriñ bi ba tey mi ngi nettali ne foofu nga xam ne mooy Conakry ba tey nee na am na benn waaye boo xam ne foofu la yéege koo xam ne bi mu yéegee ci gaal gi ba fekk fi sëriñ moom daf ko doon yéejju daal yéejju mooy di reetaan ak a ñaawal shaxsan kaana yastahzi'u bihi fi safina waaye nag fa xaala allahu bayni wa baynahu bi xikmatihi wa dalika anna shaxsan rakiba min Conakry sëñ bi nee na waa ji ci Conakry boobu fi la yéege bi bato bi départ ci waaxu Ndakaaru nekku ci woon bi ñu escale Conakry ci la yéege nee na sax bi mu yéegi taxutul mu xam ne maa ngi ci biir gaal gi dem nañ ba gaal gi jege Grand Bassam mu door a maa gis door a xam ne maa ngi ci bato bi
moo tax ma naan walam yaalam bii xatta xaaram naa min Grand Bassam nee ba jéggi Grand Bassam la ko door a gis tàmbali nag di ko wax ay wax yoo xam ne dara rafetu ci wax yu xaw a ñaaw nga xam ne nee na bi mu gisee sëriñ bi rek la ne waaw kii du Ahmadou Bamba noonu la ko waxee xanaa kii du diw daal di koy xool daal di ko yow yëg naa sama benn frère moo la indi fii sama benn mag yëg naa moo la jàpp ngir daal da nga nekk Sénégal sa mbokk yi di la taalibe yi di la yëkkatee ko fonk ak am nañ lay def di ko wax daal wax yoo xam ne yëpp rek waxi ñaawal la waaye sëñ bi nee na noonu muy waxeek man rek yàlla àttee tombeek bato bi tàmbali yuuxu toog jege na waax bi lay bëgg a teer tàmbali nag di soufflé ko yuuxu ko xaw a xumb goo xam ne li muy wax daanaka kenn du ko xaw a dégg nga xam ne daa mujj noppi nag te xaar xañ na bu bato bi maanaam dalee moom mu waxaat ay waxam waaye yàlla def ci noonu rek nee na ñu daal di egg foofu nga xam ne mooy Grand Bassam nga xam ne fa la waaj wàcc moo tax mu naan yàlla dox na sama diggante moom nga xam ne nam doon def di wax suñ bi wax ju ñaaw mujjul continue ndax bato bi daa yuuxu ba kenn tëlatul dara laataa nag yuuxu googu dal bato bi egg na fi ñu jëmoon ñoom ñu wàcc sëriñ bi ba tey itam maanaam dénk yi nga xam ne moom la dénk saalum saalum bi di ko dénk baatub laa ilaha illallah ak muhammadu rasulullahi sëriñ bi dafa wëlbati ko jël loolu def ko hadiya yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne loolu jox naa ko yonente bi hadiya ndinkaane boobu rek mu ne hadiya la moom la naan hadiyati safat la daa konaakiri lil mustafa al maahi bila manakiri barraani llahu la daa konaakiri min kulli jaarin ilal manakiri yàlla setal na ma ci lépp loo xam ne luy indi lu ñu sibla foofee ca konaakiri daane addiyi jooju itam maa ngi ko addiyalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi ndénkaan bi ne na def na ko addiyi yonente bi dox gi nga xam ne moom la yàlla dox diggante ma waajooju ko doon saboté di ko ñaawal itam moom la naan azhaba anni llahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xalbasa mooy yàlla nëbb na ko dox na sama diggante ak moom ndax foofu ci Grand Bassam fi la wàccaat mooy ki nga xam ne moo ko doon wax ju rafetut jooju far tombeek bato bi di yuuxu mooy yàlla far na ko tàqaleeg moom foofu ci Grand Bassam ba tey itam bokk na ci xew-xewu gaal gi danañ ci nettali mutanashir koo xam ne sëñ bi da koy tuddee kuy nasaraanlu nga xam ne nit ku ñuul la waaye dafa wane rek ne nasaraan bi lekk nañu xolam fekkoon na ko ci gaal gi mooy ki nga xam ne moo fekkoon sëriñ bi ci gaal gi te fekkoon ko moom it muy jàng alquran mu koy laaj téere bi di ko laaj kaamil bi sëñ bi yoroon naan ko ma xool téere bi te sëriñ bi bàyyee ko téere bi mu ubbi daal di yem ci bashiril munafiqin bi anna lahum adaban alima jooju te sëriñ bi di wax ne moom bi mu ubbee ci téere bi rek njëlbeenu aaya yi mu tollool loolu mbirama bashiril munafiqin moom la yàlla di ñu ne naafiq la boo xam ne suñ boroom koy tëkku ci sawara ëllëg yawmal qiyaam waaye nag wala yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabilan ju mujj ja loolu muminin jooju sëriñ bi lay junj mooy ki gëm yàlla tey topp yàlla moo tax man moom bi ubbee téere bi rek téere bi la koo àtte sama diggante ak moom waa jooju nag am na ñuy wax naan Duudu ma Mbay la Duudu Mbay moom nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ci Gabon am na jamono yuñ ko booleeg moom defoon ko fa njiit te fekk sax moo demandé woon loolu moo ne woon man sëñ bi bu ma falee danaa ko réglé ndax xam naa ko ñoo bokk dëkk Sénégal bañ ko fa tegee itam bokkoon na ci ñi gën a sonal sëriñ bi daanaka coono yi sëriñ bi gën a daj moom moo ko teg muy Duudu Mbay am na ñu wax nag ne bi gaal gi ñëwee foofu ci Conakry Duudu Mbay daa bokk ci ña nga xam ne foofa ca la ñuy yéege ci gaal gi ba yoom gisee fa ak sëñ bi ba am ñu wax ne moom moo ko doon laaj téere bi di xool kaamil bi
ndax sëñ bi sax bu nee mutanashir rek mooy wane ne kooku du am nasaraan waaye nag da koy nurulu xam gi ma xam téere bi xam dara ci alxuraan it day gën a tegtale ne kon kooku sénégalais la nit ku ñuul la ndax Dudu Mbay am na ñu wax ne ndar-ndar la woon boo xam ne jotoon naa jàng dara xamoon na dara kon am na ñu ko moomale waa jooju sëriñ bi ju ñu naan mutanasir koo xam daal day nasaraan ñum laa ji sëriñ bi ubbi daal di yem ci bashirul munafiqin sëriñ Musaa Ka it wax na lu mel noonu te bi mu ko waxee itam Dudu Mbay la adressé wax jooju mooy bi mu naan keroog la Seex Bàmba giseeg Dudu Mbay duudoo nga naa ko Bàmba bay du suuru bay loolu nuróona ak lale ndax duudoo nga naa ko Bàmba yow yaa pànk waaye sëriñ si sépp maa leen sànk sëñ bi daal di koy tontu moo tax mu naa ko ndaw du suuru maasam baayam sakkatuma ku war a maaseeg maamam sëñ bi di ko wan ne ndaw du suuru maasum baayam rawatina ku maaseeg maamam ok dégg nga mu ne Duudu Mbay daal dina cës kaamil ba téere ba Cheikh Bamba yoroon kamal ba ubbi ko dal ci bashiril munafiqin ba ca mujjug laaya ja xar kanam ba xiin ne ba mu ubbi téere ba rek ci bashiril munafiqin la yem ba ca mujjug laaya ja xar kanam ba xiin mooy mu tiit ndax xam na moo tax sëriñ bi wax na ne sax la ci njëlbeenu aaya ja loolu àtte ma la ci mujjug aaya ja nag moom àtte ma kon munafiqin bi ak muminin bi loolu mooy wax ci sëriñ bi moo tegtale ki gëm yàlla tey topp yàlla moom ci bopp nag mu tegtale ak naafiq ci moo tax mu ne bàjju ba rët mooy tiit bàjju ba rët delloo sëriñ ba téere ba keroog la xam ne Bàmba am na martaba noonu la ko waxee moo tax mu naan keroog la yàlla àtte seen diggante ci alxuraan yàlla rëyub lijjanti moo tax daal ñooñu am nañu jàpp ne Dudu Mbay la moom nag danañ jël siwaat ci mbiram ci kanam ndax bokkoon na ci ñu sonal sëriñ bi waaye itam yàlla delloo na ko ay jëfam lam sëñ bi am na fu mu ko wax ci fulk bi mu naan niyatuhu ilayhi ruddat ghaiba wala yazaalu lil jahimi qaiba mujj na fu doy waar xëy na du ñàkk ci kanam danañu egsi ci ay mbiram nettali ko insha allah bokk na ci xew-xewi gaal gi kon bi nga xamee ne jóge nañ Grand Bassam départ dem ba egg fi nga xam ne mooy Daawome ñu di ko wax Bene foofu it maanaam taxaw nañ fa fekk avant ñu egg foofu nag sëriñ bi nee na dafa génne benn xiqatum minal misk benn biteelu misk benn parfum misk bu mu yoroon nee na bëgg koo def ci ay yéreem ak i téeréem suñ borom daal ko ilham ne ko sànni ko ci géej gi waaye nee na biñ ma ilhamee ne ma sànni ko ci géej gi déngi-déngiwuma falam ataraddat bal alqaytuha nee na déngi-déngi wala ma ko daal di sànni ci biir géej gi waaye nee ndaka ñu teer foofu ci Bene rek ay jullit yu bari dugg si ci biir bato bi yoo xam ne biñ ñëwee dañoo ñëwal ngir di ko nuyu si ak di ko siyaare si te ne nag ñooñee kenn ku ne ci ñoom wala la ëpp ci ñoom kenn ku ne jox na ko biteelu misk bi nga xam ne moom la tàbbaloon ci géej gi dafa ali xiqatu min al misk kullan aw jullan mais dafa mel na ñoom ñëpp daal kenn ku ne ci ñoom war jox na ko wala boog la ëpp ci ñoom ku ci nekk jox na ko biteelu misk ma gis jëf jooju ne ko suñu borom daal di delloo fi saasa loolu sax mu naan daani rahimu inda daawame lahu bima agna an tasaawami ok di wane loolu rek bi mu ko defee rek ñu ko yàlla daal di delloo fi saasa mën a fay ko ci nu gën a fulu nu gën a kawe na nga xam ne moom la joxe woon ndax moom benn rek la defoon ci géej gi te yu baree bare la ko suñ borom fay loolu bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir gaal googu Bene googu nag bi fi sëriñ bi jógee moom ci lañ daal di egg Libreville bi nga xam ne mooy Gabon foofu la egg Gabon nga xam ne fa la sëriñ bi nag wàcc waaye béréb yi ci des yëpp fu ñu fi jaar dañuy escale nii waaye moom wàccutoon dawul génn wàcc
waaye nag di egsi ci réew Libreville moom mooy fi nga xam ne fi la wàcc dañoo toll fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye buñ delsee danañ wax wàccuk sëriñ bi ak la fa xew ci dund yooyu nga xam ne yóbbu nañ ko ci ak béréb yooyu yëpp insha allahu taala kon ñi ngi wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu